dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowo. Mbaye dafa kaawoo. tey leen ci. Présentation quatrième combat de la soirée Nimgi Njaxate moo yëkkati loxoom noonu Nimgi bu Njaxate combat bi war a dox ci digganteeg Armé bu Pire mu doon quatrième combat fii ci Kër Mousso mi mel ni ànd ak Merveille TV en direct arbitre bi wax ak ñoom lu lamb bañ ak lu lamb nangu muy Nimgi féetal leen seen loxo càmmoñ Armé féetal leen seen loxo ndijoor arbitre bi laaj na ay jugeem diggante Nimgi ak Armé mi ngi laaj ay jugeem Nimgi rim na tànk yi nee na Armé pare nga ni arbitre soufflé na diggante Nimgi ak Armé Nimgi moo leen féete càmmoñ ñi garde normal ñi pose garde ku nekk añ na sa loxo léewatoo benn aj benn ca kaw Nimgi ngi cokaas Armé jëm naa dóor mu génne ku nekk wàcc nañ ci suuf ñi ngi ku nekk damm nga say yóob muy mel Nimgi dóor na waare boobu Nimgi Armé léewtoo bi ci suuf ku nekk riit say tànk Armé ngi wàcc rek topp ko Nimgi ngi def ay pression muy mel ni Armé ngi wàcc diree topp ko Armé cokkaas na Nimgi dafa taxaw joddu ñi ngi damantey baaraam Nimgi ngi jéem a dóor Armé ngi wàcc topp ko damantey baaraam Armé ngi dóor muy mel ni changement de pied pour Nimgi ñi ngi jàppantey baaraam Armé Nimgi taxawaay rafet na Armé dóor na mu génne Armé Nimgi muy mel ni Nimgi dóor na jàppante Nimgi jël na Nimgi jàpp na ngemb tibb na waaye day mel arbitre dafa xaw a diis Armé bloqué na ko ci kaw boole ko na loxo mi ngi dóor Armé ngi dóor boole ko loxo ci kaw Nimgi nga koy jéem a génne
Armé ngi dërële Armé ngi dóor Armé ngi dóor Armé ngi dóor plaqué na Armé daan na nim gi jël bu set da koo dóor mu jéeme fel mu plaqué Armé daan na jël bi nim Armé daan na nim gi jël bu rëy da koo dóor mu jéeme kor loxo ba ca kaw Armé sàcc ko ci suuf dóor plaqué bi mu doon jël bu rafet Armé kon 4e combat fii ci Kër Mousso Armé daan na nim gi jël bu set wicc Armé daan na nim gi jël bu set wicc muy 4e combat dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowo